أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof dikkati nañ ak yéen ci njariñ yi leen indil di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a nekk ci àdduna bi. dina wax mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci njariñ yi leen indil tey ñu fas yéene partage ak yéen benn secret boo xam ne mooy taslama sax samu muy Umu Musa waaye muy secret boo xam ne am na solo lool ci wàllu wërsëg am na solo lool ci tamit ci koo xam ne yàlla dafa dogal nga am lu mel ne rab incha allah boo koy jëfandikoo dina dañ ci ni mu gën a gaawe incha allah rabbi ñi nga xam ne dañu yittewoo wërsëg tamit képp koo xam ne niñ koy waxee boo ko defee noonu rek incha allah rabbi wërsëg dina la dikkal bu baax a baax a baax. waaye bala ñuy gën a sori wala ñu gën a yaatal ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu. mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di leen wax yéen ñi nga xam ne dañuy yittewoo seet dañuy def seetu ramlu à distance ñi yittewoo listixaar tamit dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te yittewoo benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28. bu dee mbokk yi nga xam ne ñi ñuy tawoo garab yi kattan yi muy garab yi mus xame ñu leen di wax ne disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen foo mën a nekk ci àdduna bi boo jokkoo ak ñun ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allahu rabbi dees na la ko livré ci nam gën a gaaw incha allah. xanaa ñu xamal leen tuuti rek ci njariñul garab gi. bokk na ci njariñu garab gi mooy garab gi dafay yokk man niyu ndax ñëpp xam na ne man niyu dafay yokk dafay wàññi ko garab gi day yokk man niyu. bokk na ci njariñul garab gi dafay dundal walax njaan ndax ñëpp xam na ne walax njaan bi tax nit di am doom dafay faible te bu faibulee pour nit am doom dafay jafe lool. garab gi day yokk kattan bu baax a baax a baax képp koo xam ne jël nga ko kattan moom xawma lan ngay jàmbat waaye kattan dootu ci bokkati incha allah rabbi képp koo xam ne yittewoo nga ko nag jamono ji ñuy wax ak yéen disponible na mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi ne indil tey muy yaa taslamu sax samu. yaa taslamu sax samu nag moom talsam la waaye talsam la boo xam ne ñu ngi ko tëggee ci ay turu yàlla ci turu yàlla yu ama am solo sax ñuy nekk juróom-ñeenti turu yàlla. yaa gu njëkk gi mooy yaa allahu taa gi mooy yaa tuxru sa gi mooy yaa sukru ya gi mooy yaa latif mim gi mooy yaa maliku siin gi mooy yaa saxiid yaa haadi yaa sukur yaa mu'min. bu fekkee ne da nga ko bëgg liggéey turu yàlla yi ci suuf benn bu si nekk na nga jéem a fexe njëkk ko bind saafara benn bu si nekk yaa ngi koy bind 111 muy xabadu kaafi saafara soosu boo paree na nga fexe ba wut parfum kaafor yàgg naa leen ko wax lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu ubbiku la bu mënee ànd ak parfum kaafuur lu ci am solo la parfum bu kiimaane gokk
boo ko bindee saafara nga boole ko ak parfum Kaafour fexe ba di ko laal boo noppee yaa tas la mu sax samu boo ko mënee di werdu 1111 nga di ko werdu incha allahu rabbi képp koo xam ne def nga ko lii di wërsëg dina la dikkale wet gu nekk dina jàppandi lool bu fekkee ne da ngay koo xam ne dañ lay wax ne da ngaa amee rap wala ay àndandoo fexeel ba di werdu yaa tas la mu sax samu 111 boo koy werdu incha allahu rabbi loolu nga doon jàmbat dafay dañ ci lu gaaw a gaaw a gaaw secret Moussa la boo xam ne bu doy waar la bu garaaw lool la xam naa dañ leen ciy tënkal ci lu gàtt gàtt rek dañ leen koy tënkal ci lu gàtt gàtt rek képp koo xam ne bëgg nga ci yeneen leeral yu gën a xoot mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 numéro bi WhatsApp la. mbokk yi xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet dañuy def seet à distance mën nga ñu contacter ci numéro bi yow mi bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter garabi kàttan disponible na xam naa mbokk yi kon fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf